Tawfekh lépp jàmm suspect que vous allez bien moi c'est super bien maa ngi sant yàlla Tawfekh gars yi tey dañuy dikk ci yi nga xam ne mooy ñi nga xam ne ay woy laagoo la yu nga xam ne bala ñoo continuer dañu dem ñu déglu vidéo bii nii te ñëw buñ dikkee am luñ leen wax nañ def seetaan vidéo bi dikkaat. lu tax ci biir 9 ans yëpp nga toog jàngoo defoo dara. kan man benn école nag ma woon jël ndax buñ ma daan yóbbu dañ naan xale yi dañ may ragal dañ may daw looloo tax boobu ba tey nag dew ma woon école Allemagne laa dem ñu dugal ma école foofu laa jàngee foofu laa mën a lire mën fa bind mais école Sénégal moom dañ ma bañoon jël ndax dañ doon wax xale yi dañ may daw ak dañ may ragal loolu la woon. arab yeeg yëpp kenn. alxuraan rek laa daan jàng. alxuraan moom yaa ngi ko doon. waaw mais ba ma demee Allemagne si la arrêté mais ba ma ñëwaatee maa ngi doon jàngaat. ci alxuraan ndax bi nga nekkee xale daan nga comme ni école yi daan la bañee jël daan nga am jafe-jafe yooyu sa koñ sa dëkkandoo yi sa biir. dëgg la man ba ma nekkee xale damaa sonnoon ba ma nekkee mag nii sax laata ndax lu nekk daan naa ko dégg dëmm bi golo bi mosul lu nekk ba damaa mujjoon génn di daw suñu kër di yendu ji fenn fuñ naan balakoos dañ maa sonaloon ne ma dëmm bi waaye nag am na ki nga xam ne mos na ne ma ba nga juddoo la sa yaay baay am doom bu góor loolu yëpp wax nañ ma ko ak yeneen nga xam ne kenn mënu ko expliquer. yéen a seetaanandoo vidéo bi gis ngeen vidéo bi daw na yaram lool Sénégal état bu Sénégal dafa war a def ñi nga xam ne ñoo am laago yu mel nii ginnaaw bu ñu demee ci école yi dañu ne daw ñu fexe defar école yu xas yi pour ñoom la ñu fay jàngee pour que ñu war a mën a am xam-xam pour ñëpp ginnaaw bu ñu demee fee ñu ne daw dañu ni lii te gi xam bu ñu ko defee il faut que ñi gars yi ne leen ngeen bàyyi fi ngeen di jàngee lii dafa war a jeex ci biir réew mi loolu nekkul ne damay wax pour ñee non non dama wax pour le état bu Sénégal am def pour ñii état bu Sénégal nekkul fi ñee ak ñii non ñëpp la fi nekkal te état Sénégal pour ñëpp la fi nekkal na defar ay écoles yu xas yi pour ñii ñoo ko tax a jóg ndax ñu mën a jàng bu mucc ayib jàng bu normal ndax ñi kat fekk jànguñu jàng bu normal fekk di amuñu seen école ba pour ñu jàng bu normal day jafe parce que ginnaaw bu ñu demee ñu ragal leen rek maître yi dañuy dem wax leen na leen ngeen bàyyi fee ñëw il faut que ñu arrêté leen xanaa déggoo ni mu wax nee na moom mi ngi demee kaw foofu nu la xamee sax li mu xamee xam nga ne ñooñu respecté nañ saar yu mel nii te Sénégal dafa war a jot ñu respecté saar yu mel nii ndax ñu mën a jàng bu baax a baax am éducation bu baax a baax ñëpp war a jàng du pour ñi ak ñi non non ku cëri mbërëm ak ku xas yi dafa am naa ko dafa war a mën a jàng nga xam ne comme ni ki marle di jànge noonu la war a mën a jàngee gars yi lii moo nekkoon vidéo bu fekkee neex na leen ngeen abonné gars yi daal di partagé like yi parce que day doxal mbir mi gars yi abonné leen bu baax a baax ci chaîne bi képp ko abonné rek yàlla na yàlla defal la jàmm barkeel salaam gars yi abonné leen gars yi ko abonné yàlla fekk def. yéen ngeen abonné wu su ngeen ko defagul te activer seen cloche de notification ngir di jot suñuy xibaar saa su ne.